ñaata ñoo nekk ci télé bi tey di wax ci turu diine léeg-léeg gis koo xam ne si ndeysaan dañ naan moom demoon na keer fa la jànge woon mu jël bopp ba def ko noo xam ne sëriñ bi yàlla rek a xam ñu jox ko tur ne mooy ustaas sàngam muy jël aay yoo xam ne sahaaba ya ak taabi'uun nii rek lañ ko xamee woon mu ñëw di ko tekkee nu ko neexe di jël baatu maysura gi firi ak yombal di ko tekkee carte di ko tekkee lan carte mel ne maysir wa in kaana du usra fa nadiratun ila maysura wala ila maysara mu ne maysara mooy carte nga xam ne moom day mel ne ku ñu waajal la da ngay toog di wax ci diine muy xëpp suuf ci li ngay wax na la kon lii rek ko lii ku mel noonu da ngaa war a toog ak moom du mooyu ko da bàyyi ko yàlla wa ida raayta mooy boo xamee ne da ngaa gis ko ci écran bi wala nga gis ko ci sa bët yi ñaara am benn nga di ko gis mbaa nga di ko dégg wa qad nuzzila alaykum fil kitaabi an ida sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahzu biha fala taqudu ma'ahum hatta yaxudu fi hadith ghayri ndax benn muy ab rajo booy dégg wala nga toog fi barab ñuy wax ngay dégg wala muy écran booy xool ñaata doomi aadama ñoo loru tey ci internet bi dugg ci ab site boo xam ne ña ca nekk di wax ya ñuy wax day weddi alquran yow dëgëru ba noppi di leen may nopp ñu bàyyee la ak ay lënt ñaata doomu aadama tey ji ñoo dem ba yàgg ñuy weddi sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fenn lañ ko sukkandikoo rumay rek koo xam ne ci alquran rek ca lay wax te la muy wax ci alquran rek xamu ca dara yow sa niveau sa tolluwaayu xam-xam dëgërut kon waroo diglu ñooñu waroo toog ak ñoom waroo leen a fréquenter alxuraan li mu la sant mooy du mooyu leen lu may dañoo dugg ci loo xam yow muy waxtaan woo xam ne bokkut ak di xuus ci sama laay yi hatta yaxudu fi hadith ghayri léeg-léeg nag mën ngaa fàtte mën ngaa toog ak ñoom fekk da ngaa fàtte ne dañ la ko tere wa imma yunsiyannaka shaytaanu boo xamee ne shaytaane daf laa fàtteloo lam la fàtteloo dañ koo dagg mooy dama laa tere woon nga toog ak ñu mel noonu shaytaane fàtteloo la ko nga toog ak ñoom wala nga jàng wa imma yunassiyannaka shaytaan ibnu amir loolay jàng mu jóge ci nassa wa imma yunassiyannaka shaytaan dégg shaytaan yi kon moo lay fàtteloo istahwada alayhimu shaytaanu fa ansaahum wa ma ansaani illa shaytaan shaytaane léeg-léeg da lay fàtteloo kon bu la shaytaane fàtteloo ne dañ laa tere woon nga toog ak ñu mel noonu bi nga fàttali ko rek jugal dem fala taqud ba'da dhikra ginnaaw bi nga fàttali ko ne ñii ma toogal ndekete yàlla daf ma ko doon tere gaawal jug fala taqud bu fa riigu jugal pour fala tajlis diju daa am ndax riigu moo gën a yàgg jekki daa am toog daa am riigu daa am alquudu mooy toog goo xam ne yow da ngaa fas yéene faa yàgg loola bu ko def ginnaaw bi nga fàttali ko ne fii dañ may tere ma toog wala bu dee télé bii maa ngi toog di diglu ñu dem ba yàgg ma ne man de kii li muy wax lépp wóor na ma ne xuus la ci ay yàlla yi di ca wax lu mu xamut kon gaawal fay télé bi bu dee loo doon diglu la kadalik gaawal nga fay ko ma al qawmi zalimina bul toog mukk ànd ak ñooñu nga xam ne ay nit lañ ñoo xam ne ay tooñkat lañ ma al qawmi zalimin ñooñu ay tooñkat lañ ay tooñkat kenn du toog ak ñoom wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa ab tooñkat kenn du toog ak moom jug rek imam Malik rahimahullah yenn waaye daa ñëw ne ko dama bëgg nu bii joo nu débat Malik ne ko soo ma notee mu ne ko nga topp ma mu ne ko su ma la notee mu ne ko ma topp la mu ne ko bu jeneen waaye ñëwee not ñu ñun ñaar mu ne ko ñu topp ko mu ne ko saa waay yow da ngay wax waxiinu koo xam ne daa amum lënt ci diineem jugal dem man awmam lënt ci saa diine man xam naa saa diine xam naa lu mu doon li yonent Yàlla Muhammad ne woon xam naa lu mu doon ci loola laa nekk mu fi di maanaa di bii joog naan dugg na fii génn fii demal nga dem wëri salafu saalih dañ daan wax ne boo toogee koo xam ne nitug bi daala boo moytuwul la nga jotoon a am ci sunna lépp dana dem ndax bala laa bàyyi ca théorie yam lay indil nangam ak nangam boo moytuwul da nga defee ne sax maanaam ndekete yeneen daa nekk ci biir ndekete maanaam mbir mi kii dafa am yeneen ci biir ko defee boo moytuwul da ngay mujj xeeb sax li ngay nekk alayhi salaatu salaam lim indi lu set wicc la lu leer naññ la loo xam ne ci alxuraan nga koy jële ak ci ahadis su amee yeneen waaye joo xam ne daa am yeneen i xam-xam yu mu am yoo xam ne doo ko fekk ci alxuraan doo ko fekk ci sunna bàyyi ko xam-xam yooyu bu fa tooga moom di jéem a débat ak moom bu dee nekkoo boroom xam-xam boo nekkul boroom xam-xam bul débat ak moom bu dee am nga xam-xam bu yaatu bu toll ni ki mën a wax ak moom nag amul benn jafe-jafe mën ngaa wax ak moom
lu mu indi ci lënt nga delloo ko lu mu indi ci loo xam ne lu yàq la nga ne ko mbir mi de du ne demewut noonu de xoolal ñi nga xam ne léeg-léeg ñu indi la lëntum ne la waaw yàlla suñu borom subhanahu wa taala léeg-léeg jaam bi da koy jaamu di ko jaamu ba jaam bi egg foo xam ne suñu borom lay mujj doon ëpp naa day mujj jaxasoo ak yàlla jaxasoo tu benn jaam delloo la ci man xadis jaam bi du dañ di ma jegeñlu hatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu samaahu alladi yasmau bihi man maay mujj doon déggam ga muy déggee maay mujj doon gisam ba muy gisee maay doon loxoom ba waaye xadis bi ko mujj weddi jëmmi xadis bi ci boppam laataa muy daanu dane bu jaam bi àggee foofu wala in saalani su ma ñaanee kon am na kuy ñaan am ku ñuy ñaan la utiyannahu danaa ko jox wala in istaadani bu sàkkoo ma musal ko kon am na kuy muslu am na ku koy musal kon kooku jaxasoo doon yàlla xadis boobu nga waroon a am déggin wu rafet ni ko salaf daan déggee mooy fa bii yasma am na benn riwaay bu ñëw den fa bii yasma mooy waajooju day àgg foo xam ne yàlla da koy mujj may li ñuy wax ximaaya mooy buy déggati du dégg lu may lu neex yàlla du gisati lu may lu neex yàlla du topp bànneexam di xool dara ngir bànneexam wala xool dara ngir bakkanam du ko defeti ndax yàlla day mujj da koy ximaaya da koy mujj aar suy jugati dem fa muy jëm fu neex yàlla lay doon loolu xadis bi waaye waxul xadis bi waxul ne waaye yàlla day mujj doon waaji yàlla dafa xaj ci dara jaam bi di aw yàpp ak deret ak i yax jaam bi malaaka sax daa xaj ci moom jaam bi jinne sax daa xaj ci moom jinne dong bu la feeñoon ci ni mu la war a feeñoon léegi nga tilbit soo nekkoon fi barab ba yàgg jinne ñëw ne assalaamu aleykum nga si gi xool ko maanaam boobu ba kenn xamul fu mu yem da nga jaxasoo goo xam ne boo génnee li ngay njëkk a lijjanti mooy maanaam ndax dog nañ dog kenn wóorut yow yaa jaxasoo rek waaye ñun kenn wóoru fi nekku jamono koor fa ngay doxee di tilbati di wax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon attanoo jinne attanoo malaaka fa kayfa kon suñu borom yàlla subhanahu wa taala Moussa alayhi salaatu wasalaam doon na wax yàlla dama laa bëgg a gis yàlla ne ko xoolal ma montagne bu fekkee ne feeñoo naa ko ci saak leer mu ne déggaaral fa in istaqarra makaanahu fa sawfa tarani waaye ba yàlla feeñoo doj wax ci leer goo xam ne daanaka day tolloog baaraamub day falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka Moussa ne dal fi suuf daanu wa xarra Moussa sa'iqa te Moussa mi ngi bokk ci ulul azmi bi mu ximmilikoo dafa xëm falamma afaaqa lu mu njëkk a wax subhaanak tuub naa lii kat man li ma doon laaj do la ñuy laaj inni tubtu ilayk ñu naan la dañ lay wan yàlla ki la koy wan soo ne koo jàkk xam ne moom gisu ko sax lu ko gis doy na sëkk nga xool siggi xool asamaan xam ne yàlla ko fi def màgg fi yow nga dem xool géej na muy duusoo nga xam ne yàlla ko fi def ndox mi kenn xamul kañ la fi nekkoon da nga ñu juddu fekk ko fi loolu doy na la sëkk looy jéem a ñool laxandiku